suñu darsu ñett a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiin a'uuzu bika rabbi an yahduruun. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyu mbokki taalibe yi di ñëwaat ci suñu darsu ñetteel ñaan yàlla defal ñu ndimbal ak tawféex lépp liñ ci jublu rek ngir jaamu yàlla liggéeyal ko sëriñ bi jaamoo ko yàlla ñu bokk ñun ñëpp jëriñoo te mu defal ñu dégg ak topp ci barke Borom Tuubaa. mu ngi yemoon ci haza awaanul insiraafi lil maraam wa wajhu rabbi gharadi bil insiraam. mu ne waxtu wi nag ci lay walbate ko jëm ci li ma tax a jóg muy taalif gi te jëmmi sama borom rek moom laa xemmeem te moom laay wut te mooy sama jubluwaay. mu ne muqaddamatun mu ne lii luñ jiital la kon loolu da koo jiitaloon di ñaan ak julli ci yonenti week ak ñaan suñu boroom ak ñaanal ndaw ñi waaye mu ngi door a dugg ci dénkaane bu ci jógee door a dugg nag ci dëgg-dëgg téere bi. yaa ayyuha sibyaan mu ne la yéen ndaw ñi laa tastaxiloo bu leen soxlawoo anil huda lu dul jub wastaxiloo na ngeen soxlawoo bil ulumi ci xeeti xam-xam ya fastaxiloo na ngeen soxlawoo bil xifzi ci wattu alquran wa tilaawa ak jàng ga wajtani boo na ngeen teeb mooy na ngeen moytandeku majaalisa saqaawati jotaayi texee digga. dafa dénkaane mu ne yéen ndaw ñi maa ngi leen di dénk bu leen soxlawoo lenn lu muy jub ndax jub rek moo am ak njëlbeen te moo am ak mujj te boo xoolee Sëñ Muntaxa ay discours am yépp li ci ëpp jub rek moom lay dénkaane jub. kon lépp li gën a riis mooy jub nañ ko wut. bu ngeen jubee noppi ngeen fexe wut xam-xam bu am njëriñ te mooy ñetti xeeti xam-xam yi mu la waxoon lu ne nga am ca yóbbal muy tawxiid wéetal yàlla ak fiq ak ni ñuy jëfee ak ni ñuy bàyyee ndigal ak jëflante bi ñuy jëflante ci biir suñu biir ñun doomu aadama yi ak tasawuf muy defar sa xol ak defar sa jikko ba lépp looy jaamu yàlla wala lépp looy jëf yàlla yi rekk ay tax lenn àdduna du ci am wàll. mu ne bu ngeen amee ñetti xeeti xam-xam yooyu su ngeen ci amee bi yóbbal na ngeen dafa jëkk soññe sax ci wattu alquran. waaw wattu alquran bu ngeen ko manee na ngeen fexe ba wattu ko mokkal ko te bu ngeen ko mokkalee na ngeen dëkke di ko jàng di ko jaamoo yàlla te ngeen maytandeku jetaay woy texee di ñi. mu ne nag lu yaatu la jetaay texee di moom daanaka nee nañ jetaay boo toog rek te dolle woo koo fa ci àdduna dara dolle ko woo fa ci sa mbiru alaaxira dara na nga xam ne jetaay boobu jetaay texee di ca la bokk. sakantuma nag nga toog ci jetaay bu jóge fa di fa jële bàkkaar kon lu mata moytu la. walazimo na ngeen taqoo man koo xam ne laa yazaalu du deñ aabidan di jaamu li rabbihi ñeel boroomam qaidan di aji womate ilaa hudaahu jëmaleen ci jubam nga. mu ne yéen ndaw ñi maa ngi leen di dénk comme que ànd na doo monta ñàkk ku ngeen di àndal rek na doon koo xamante ni ku sax ci jaamu yàlla la te dëkk ca te du ca jóg nga xam ne saa yu ngeen tàquk moom rek moom da leen di womat rek teg leen ca yoon wa ba ngeen yegg ci seen borom ndéem soob na suñ borom. mu ne ni mu waxe fii kon xëy na maanaam àndandoo monta ñàkk sëriñ bu mat sëriñ ut koo xamante ni yegg na ci yàlla bokk kumpaam denca mu di la teete di la teg ci yoon wa ngir nga am la nga bëgg ci sa borom. ndax nee nañ képp koo xamante ni dangaa jóg jël sa yoon bopp ni dangay jëm ci yàlla te amoo ku la teete saytaane moo lay womat rek wekk la buum te a'uuzu billahi yàlla nañ ci suñu borom musal. fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawtu na waqta sigari ci sa waxtoo ndawe ilaa huda jëm ci jub istiraaxa kon nga noppalu waqtal kibari ci sa waxtoo mage. mu ne maa ngi leen di dénk yéen ndaw ñi ba tey képp ku jóg ci yéen day nekk ndaw aw ci yoonu jub ci ba muy teel kon de saa yi ngeen demee ba nekk mag da ngeen noppalu ndax seeni xol tàmm na ko seeni xel làggi na ci seeni cër tamit tàmm na ko
noonu ngeen di continuer ba bu ngeen di faatu day yomb lool ci yéen bu ngeen di tàbbee aljana ëllëg ndéem soob na suñu borom. waaye képp koo xamante ni tamit nekk nga ndaw sàggane sa ndaw dem ba nekk mag bëgg a walbatikuwaat dana jafe lool, ndax looloo tax léegi da ngay gis mag moo xamante ni borom at yu bari di jëf loo xamante ni xale bu fukki at jombale na ko boppam. kon sax ci njub ci sa ndaw te bëgg yàlla ak di ko wut la mu lay jëriñ soo nekkee mag rek nga koy xam. mu ne waman tadaaraka ku dabaatal allazi la nga xam ne xad faat na ko maanaam rawoon na ko minal laxaa ci ak neen wa amara te mu dundal al awqaata waxtu ya bi tawbatin ci ak tuub an nasuuxi ga dig salaakoon wal iqbaali ak dëgmal ilal ilaahi jëm ci buur ba faasa kon mu texe bil kamaali ca mat ga. mu ne maa ngi leen di dénk tamit képp koo xamante ni tamit dafa sànkoon ak ndawam ci ay caaxaan dem bo nekk mag xam ne li mu nekk moom jaaduwul mu tiit ci boroomam fos yéene walbateku ngir tuub. kooku de nee na bu tuubee tuub gu sell fos yéene jublu yàlla rek te dootu ko wàcc, nee na kon de dana texe gu mat, dana mel ni la ko rawoon lépp dabaatal na ko. tuub nag ñetti sart la am. bi ci jëkk mooy rëccu li nga def na la naqari nga rëccu ko ci sa xol, te bu ko rëccu ci kaw dama def bàkkaar bi xëy na mu xañ mag ñàkk wala mu teg ma tawat wala nangam. danga koy rëccu ngir ragal yàlla fas yéene dootoo ci delloo faw. waaw bu fekkoon yaa nga ca mooy ga tamit nga daal di ca génn fa saase bàyyi mooy ga te fas yéene jublu yàlla. mu ne loolu de képp ku ko def donte sag ndaw sànkoon na sax day mel ni dabaatal nga lépp. mu ne xaakum jàpp leen nag nasihati sama glaabiire lakum ñeel leen fatar baxoo kon dangeen bénéfice duniyaa ci àdduna wa oxra ak alaxira maxa qawmin ànd ak aw nit aflaxoo ñoo xam ne texe nañ. mu ne lii day sama glaabiire la ñeel leen yéen ndaw ñi maa leen defal gi glaabiire jox leen. bu ngeen ko jàppee te jëfe ko dangeen tonow de mooy dangeen bénéfice dangeen am la ngeen bëgg ci àdduna ëllëg alaxira ngeen am la ngeen bëgg ànd ak ña nga xamante ni suñu boroom jéggal na leen nga xam ne ñooy woy texe ñi. waaw ñuy tuubaat baax te jéggalu